salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa leen dalal seen YouTube bi nekk Ben Makhtar l'Officiel tey nag dañ leen indil mbir mu yéeme muy Zeyna Linassi Zeyna Linassi bi moom ngeen gis nii moom leen bind 1000 fois lañ ko bind lii nag amul lu mënut ci jëmmu doomi aadama moo xam wërsëg nga bëgg am tedd nga am alal ju bari bëgg am nit ñi bëgg la sopp la nga bëgg daal lépp loo yëngatu rek yàlla def si barke moo xam sax nga nekk di liggéey nga gis ne liggéey bi doxatut ñu yor magasin ñu yor ay business ñu yor ay entreprise ñuy def politique surtout ñuy def politique waaw lii moom jëfandikoo ko moom daanaka da lay indil àddina moom la lay indil moom waaw te itam ku koy jëfandikoo na nga am kaaraange Zeyna Linassi la 1000 fois lañ koy bind waaw am na solo am na tam xaatim yu ànd mais loolu kii wuñ pour ñu joxe ko fii ndaxte dafa xaw a doy waar tuuti waaye daal li nga si xamul daal mooy ku ko mën a bind 1000 fois moom am na solo lool mu ngi noonu waaw moo tax ñun lépp lu ñu xam rek danay ñëw séddoo ko ay yéen wan leen ko ngeen gis ko mu ngi nii macha allah mbind maa ngi nii ni nga ko gisee nii voilà lii nag kilifa gu mag moo ko moom kilifa gu mag waaw macha allah ndaxte lii moom daanaka nekkul mbind mu yomb sax booy sooy xool naka dana la jëlal ay weer pour mu doog a pare waaw mu ngi noonu xam naa daal képp ko soxla daal mën na ñoo jokkoo suñu numéro whatsapp bi mu ngi nii xamee ngeen ko muy 00 221 76 605 63 19 incha allah waaw mi ngi noonu kon jazakallah xeyran ñu ngi yem fii ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah